Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ. et ñu leen di fàttali aussi objectif bu chaîne bi newul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañoo def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañu bëgg partager rek lañu jot a xam ak yéen. donc yow votre chaîne encore une fois la clé du monde numérique mooy leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom. Et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses. Merci. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am contentement bu baax si yéen di leen wax na mën leen lu bëri di jégalu aussi si gëj a def vidéo yi trop sax waaw ñu ñëwaat tey dañuy indi lu bees sax ak Cinema 4D quoi ñu leen wan nu ñu defee animation comme genre bii nii waaw comme genre tissu bu flottant avec benn ventilo boo xamante ni moom moo koy upp comme ça muy defal si animation bi quoi. donc yaa lii lañuy leen indil tey donc pour vidéo bañ a gudd dañuy dindi ko ñu commencé à zéro dañuy dindi li ñu commencé waat à zéro wala pas ñu dindi ko sax ñu def nouveau travail nouveau plan de travail donc yaa ñu créer benn nouveau plan de travail après yaa ñu wan leen nu ngeen di defaree comme genre yaa forme boobu noonu d'accord. donc pour ce faire da ngay créer benn sphère li ñu créer sphère fa nga fekk moom mooy ci kii buy xam fu ngay ñëw si objectif primitif yi ngay ñëw après nga di jël sphère yaa ngi gis léegi soo jëlee sphère am nañ ko ni benn sphère mais da ngay ñëw si affichage boo ñëwee nga di jël ombrage de grotte ligne après boo jëlee ombrage de grotte ligne da nga gis carrément suñu ligne nii léegi ligne mën nañoo yokk segment yi ba mu gën a bëri quoi ndax segment yi lu mu gën a bëri mu lay gën a arrangé sa animation bi gën a cool voilà donc yaa ñu yokk segment yi ba 100 exemple ba 120 comme ça waaye segment yi lu mu gën a bëri rek sa tissu bi di gën a normal quoi mais nag bu ëppee tamit day ralentir sa machine bi waaye donc lu ñu def dañuy créer benn nouveau matériau donc yaa suñu kii bi mën nañ koo kacawaat ñëw fii si ñu ñëw affichage ñaari ñëw jëlaat ñu jëlaat ombrage de grotte NA bi donc mais day n'empêche day fekk ne aussi kii ñu defoon sànq paramètre yi mu ñu def sànq dafay appliqué wu dañoo kase rek ligne yi quoi donc on va créer un nouveau matériau pour créer nouveau matériau da nga ñëw nga def créer après nga def nouveau matériau waaye du moom ñu ci insisté bu baax ndaxte ku si daan si vidéo yi yaakaar naa war nga romb fii donc yow on va faire double clic sur ça double clic si nouveau matériau bi pour ouvrir clic gauche pour ouvrir fenêtre bii nii waaye fenêtre couleur yi quoi fenêtre couleur yi après bi couleur dañu koy décoché soxla wuñ ko et bu ñëwee si réflexion bi nii ñu clic réflexion bi waaye boo cliquer si réflexion bi nii après type bi dañ koy changé type bi nañ ko changé ñu daal di koy def ban on va voir ñu daal koy def bi waaye ñu def ko bi mais dañuy wàññi rugosité ak bi ak intensité bi dañu koy wàññi donc bii dañu koy def zéro bi dañu koy def zéro après bii ñu daal di koy def 100% bii ñu def ko 100% waaye bii aussi dañ koy defaat zéro waaye donc dañuy am comme genre forme bi après mën nañoo quitter léegi lii mën naa ko appliquer si sama kaw matériau waaye léegi da ngay am comme genre forme bi day am comme genre matériau bi quoi lu mel ay garab moo ne si biir comme environnement bi waaye donc matériau bi am na si biir Cinema 4D quoi d'accord donc qu'est-ce qu'on va faire
maintenant dañuy def clic droit si suñu sphère bi après ñu daal koy rendre modifiable wala nga ñëw fii directement nga def rendre modifiable c'est la même chose boo ñëwee fii nga def clic droit daal di def rendre modifiable raccourci CC c'est la même chose nga def fii nii rendre modifiable voilà donc bu ñu ko rendre modifiable pare dañu daan cliquer sur simuler d'accord dañuy cliquer sur simuler après ñu ñëw si particules yi ñu daal di jël ventilation d'accord après bu ñëwee si ñu jël ventilation et bu ñu jëlee ventilation bi moom mooy permettre moom mooy nekk comme genre ventilo waaw moom mooy tourner affaire bi pour di ko jox ngelaw quoi d'accord donc bu ñu defee suñu ventilation pare dañuy ñëw si vitesse du vent da ngay ñëw fii nii si vitesse du vent bi après ñu daal di koy yokk donc on va faire 26 27 wala lu neex on va faire 26 vitesse du vent 26 et aussi turbulence yi ñu daal di koy turbulence bi aussi ñu daal di koy def 20% d'accord donc turbulence dañ koy def 20% bu ñu defee turbulence 20% après lan la ñuy def dañuy ñëw si coordonnées yi dañuy ñëw fii si coordonnées yi après si px bi nii pz bi autant pour moi ñu daal koy def moins 200 pour déplacer suñu kii bi mu génn carrément quoi ndax instant dafa nekk si biir centre bi donc on va faire moins 200 et on valide pour valider da ngay cliquer si biti quoi d'accord donc gis ngeen suñu ventilo moom moo nekk nii waaye suñu ventilo moom moo nekk nii mais instant yii nii amagul benn effet defaguñ dara xam d'accord donc nañu def dañuy ñëw si encore simuler après ñu ñëwaat aussi si particule tey au lieu que ñu jëlaat bi ñu jëloon tey bii la ñuy jël bu ñëwee simuler jël particule dañuy jël turbulence waaye turbulence la ñuy jël tey turbulence moom ngay jël waaye léegi jëlee turbulence pare dañuy ñëw lan si objet fii si objet après boo ñëwee objet ba pare da nga ñëw si intensité ici intensité ñu daal di koy wàññi ñu daal di koy yokk ñu daal di koy def 500 intensité bi nu mu gën a lii rek après nu mu gën a bëri rek bi di gën a gaaw quoi intensité bi gën a yokk waaye donc intensité bi ñu def 500 SL bi ñu daal di koy changé ñu daal di koy def 85%. Donc SL, on va faire 85%. 85%. Voilà. Après, bu ñu defee SL 85% après dañuy ñëw nag def clic droit si sphère bi fii clic droit si sphère bi après ñu daal di ñëw si propriété et simulation bu dee propriété et simulation léegi dañuy jël lan tissu waaye dañuy jël tissu léegi suñu objet bi dafay nekk si format tissu quoi format tissu d'accord donc on va essayer de faire ça pour voir. waaye léegi da ngay gis ne ngelaw li da koy lii mais dafay wàcc dafay dem bu ko ngelaw li ëppee dafay wàcc quoi mais wàcc boobu muy wàcc moom moo ñu neexul wàcc bi wàcc nii moom moo ñu neexul quoi donc on va faire quoi on va faire comme ça léegi dañuy ñëw si force fii bu ñëwee fii force ni léegi dañuy wàññi yëpp yaa ngi koy def zéro ba mu des bii nii muy gravité ba mu des autant pour moi traînée bi lañuy bàyyi ñu def ko 100% yi des yëpp ñu daal koy def zéro d'accord donc traînée dañ koy def 100% yi des yëpp dañ koy def zéro yi des yëpp dañ koy def zéro yi des yëpp dañ koy def zéro d'accord léegi yi des yëpp dañ koy def zéro léegi bu ñu xoolee bu ñu defee suñu animation encore une fois waaye da ngay gis ne léegi dootul wàcc si suuf xam nga kii bi rek moom mooy yokk gravité bi rek moom mooy yokk mais suñu animation bi dootul dawati di wàcc si suuf waaye l'importance nga def yëpp seen zéro après nga bàyyi si traînée bi nga koy def 100% voilà
donc buñ defee loolu pare lan la ñuy def encore une fois day ñëw si surface de subdivision ñaari jël surface de subdivision mi ngi fii si surface de subdivision mu ngi nii léegi moom la ñuy jël carrément ñaari koy def ñu wàcce ko fii après moom la ñuy jël sphère bi la ñuy jël daa koy def si biir surface de subdivision d'accord ñaari koy def biir surface de subdivision waaye da ngay jël sphère bi nga koy dugal si biir surface de subdivision waaye d'accord buñ jëlee loolu jox ko si biir surface de subdivision pare dañuy ñëw si type bi nii boo sélectionné surface de subdivision pare da ngay ñëw si type bi carrément nga koy jël nga koy def open subdivise bii nga war a def si je ne me trompe pas open subdivise boucle très bien open subdivise boucle bi nga koy def waaye boo ko defee open subdivise boucle léegi suñu ñëwee lan lay def dañuy ñëw sélectionner tissu bi fii da ngay ñëw sélectionner tissu bi soo sélectionner tissu bi pare da ngay amaat paramètres yi fi nekkoon yëpp voilà léegi boo sélectionner tissu bi pare la nga defaat léegi da ngay ñëw si propriété ici propriété waaye soo ñëwee propriété da nga am accès pour modifier sa ay intensité affaire yooyu noonu waaye donc itération bi lañuy changer itération bi ak comment dirais ak friction friction ak flexion lañuy utiliser ak friction ak itération waaye donc flexion bi ak friction bi dañ ko def bu nekk 90% ici flexion 90 friction aussi 90 friction aussi 90 flexion ak friction bi yëpp bu nekk ya 90 et itération bi ñaa koy def 20 waaye itération bi ñaa koy def 20 d'accord donc bu ñuy xoolee ci animation encore une fois da nga gis ne dafay amaat ay quelques changements waaye mais gën a laa quoi parce que nombre yi jël dafa bari trop par rapport ak machine bi te aussi animation bi day gën a lii dafay gën a diis quoi xam nga dina ma gën a nangu quoi d'accord def nañ si noonu yëpp dañuy ñëw lan léegi dañuy dupliquer suñ travail bi soit ñu dupliquer ko soit ñu bàyyi ko noonu ñun ñooy xool quoi bu la neexee dupliquer ko pour garder bii nii bu la neexee aussi ñu daal koy bàyyi noonu donc dañuy ñëw fii nii incurvation bu ñu ñëwee incurvation ñaari jël secours ñaari ñëw jël secours est-il encore secours très bien mi nekk nii léegi boo ñëwee incurvation da nga ñëw nga jël secours léegi boo jëlee secours da nga koy utiliser comme enfant sphère waaye da nga koy jël nga déplacer ko suuf après nga jël ko dugal ko si biir sphère quoi si biir sphère nga koy dugal moom mooy nekk enfant sphère ça veut dire surface de subdivision moo nekk parent sphère sphère moo nekk parent surface secours waaye secours très bien c'est comme ça secours d'accord après dañuy jël secours ñu koy def dañuy jël secours ñu koy def enfant sphère donc dañuy ñëw fii si force bi waaye da ngay ñëw sélectionner secours bi secours après nga ñëw fii nii si force ñaari jël ñaari bu ñëwee secours bu ñëwee force bi ñaari jël ñaari yëpp daa koy dugal si biir kii bi quoi donc on va voir notre résultat pour voir après donc dañuy jël bi ñaari koy dugal si biir da ngay cliquer nga déposer waaw day cliquer nga déposer ko fii après aussi surveillance laa jël ma cliquer waat bi ma déposer waat ko si biir bi waaye donc dafay appliquer wu directement effet day appliquer wu directement si lii après on va voir l'animation encore une fois
dem di incubation nga di ñëw nga jël lissage moom moo nekk nii après lissage bi moom la ñuy jël ñu wàccuwaat ko encore une fois ñu laa koy dugalaat ci suuf def ko enfant secousse voile moom la ñuy jël ñu laa koy def enfant secousse bu ñu jëlee def ko enfant secousse après ñu cliquer sur lissage léegi dañuy ñëw ci type bi dañuy ñëw ci type bi ci type bi ni waaye lycée moom moo fi nekk ñu laa koy def relâcher waaye on va faire relâcher et après on va faire l'animation pour voir qu'est-ce qu'on aura mais ma ngi gis na mi ngi gën a yéex quoi mais comme genre animation bi nga am waaye léegi yaa ngi gis da ngay déformer normal waaye animation bi mooy gën a cool xam nga léegi après comme genre bii la ñuy animer comme genre bii nii nga utiliser ventilo comme lii waaye bu fekkee ne couleur bi dalay déranger aussi mën nga ñëw nga changer couleur bi nga def ko beneen couleur ak nouveau matériau on va prendre ça couleur bi pour voir couleur bi moo gën a nuru ak tissu waaye couleur bi moo gën a nuru tissu on va voir waaye animation bi moo xaw a yéex quoi machine bi moo xaw a ralentir parce que animation bi ni gisee ni mu gàttee nii noonu la diisee quoi noonu la jëlee espace en plus xam naa kii bi la ñuy wax aussi bu fekkee abonné ko bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi bu leen fàtte aussi di commenter xam nga pour gën mën yokk doole quoi d'accord di partager aussi ak seen yeneen i xarit yi nga xamante ni dañ leen mën a être utile donc c'est ça qu'on avait amené aujourd'hui lii lañ leen indiloon tey tey nan la ñuy defee comme genre bi waaye affaire bi mi ngi commencé jaxase affaire parce que kii bi la quoi nu mu tudd affaire bi moo xaw a diis quoi yaa ngi gis mi ngi defar affaire bi moo commencé diis moo xaw a diis boo gisee nga mel ne diis bu fekk dafa diis d'accord donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax aussi di leen wax merci si 1000 abonnés kontaan nañu si bu baax a baax si yéen di leen wax aussi dañuy continuer di def ak yéen vidéo aussi abonnés yi day gën a yokk incha allah xam nga dañuy dem ba am ay millions abonnés la ñu bëgg quoi yéen a gën a xam donc ñu gën a jàpp gars yi ñu gën a góorgóorlu encore une fois xam nga yoon bi gudd na mais baax na quoi yaa ma gën a xam daal donc ñu jox leen dig daje incha allah ak yeneen vidéo merci